li xew ci réew mi dama lool intéressé ma li may intéressé ma ngi koy woné moy dibi yi may lek ak yapp yi may lek ak plus ñi dama fay ay millions may couvrir ces événements loolu ma intéressé ku ne negal ci li la intéressé def len ko man ma tal fetch ma ngi happy sama poste ngam xaliss ma ngi dund happiness all the time you know okay seen digg la fa ndeer bu ngeen yewo man ma ngi dund sama happiness ma ngi happy dara metti ma nak wa dara saf ma nak wa happiness ak lay def man yalla dina yalla defal jamm pourquoi am yor ci li xew ci rew mi dama lol intéressé ma li may intéressé ma ngi koy woné moy dibi yi may lek ak yapp yi may lek ak plus ñi dama fay ay millions may couvrir ces événements loolu ma intéressé ku ne negal ci li la intéressé def len ko man ma tal fetch ma ngi happy sama poste ngam xaliss ma ngi dund happiness all the time you know okay seen digg la fa ndeer bu ngeen yewo man ma ngi dund sama happiness ma ngi happy dara metti ma nak wa dara saf ma nak wa happiness ak lay def man yalla dina yalla defal jamm. Écoutez de la musique avec votre écran. Salam alaikum mes amis love mes amis de snack sénégalais ak sénégalaisi nak lay wax tanal nak ndax lu ëpp touru té bobu légui man dama ñoon ko musma wax ci lu négatif ci dafa rek lay wax ak lu jëmele dëkk bi kanam bo li ñu naan ma ñaa waxal ci pono yi tal ak émeudé ndangam ndangam mon suis apolitique man damay liggéey dama am ben support de communication bu naan Snapchat am des c'est suivi par des centaines des milliers de personnes. Mais comme nak suma yaay xamne mom la bëgg suma wëjju bu jigen moma ñane ma fo nga wax ak askan bi nak mané tay dina wax ak askan bi ndax amna ben ndax trop c'est trop depuis vendredi ñu may wo di ma saga waxal ci réew ma leen deug yalla baxo ma di wax ci lu négatif ci lu positif rek lay wax mais alhamdullilah yalla na defal ñepp jamm bu dé jamm amna ci réew mi yalla nako yalla yok bu jamm amul yalla yalla indi jamm inshallah rabbi audio bi nak waji daf ma wo dem xam nit nit rek nit day joom nit day wax lu baax lu wax lu bon ni de djoum nak dem yow nak 4h du matin ben way avay ma audio saga ma ma tonto ko saga bi ndax nit rek la te nit day def erreur ma ngi tout di djegelu yalla yalla defal ñep jam wa audio bobu nak kep ku ko deglu kep ku ko deglu rek ma ngi lay djegelu di tout di djegelu da xamni nit mo matul rek wa kaddu yi nak bu rafeté suñu borom la kaddu yi mo ci djoum rek xamna ci ñaax lañu do ndax nit mom matul ma ngi tout day djegelu di ñaan yalla rew mi am jam askan bi am jamm ci barke mbolam tarikh yi na ci rew mi ci barke kilifa dine yi fi jaar yeb yalla yalla defal ñep jamm ci barke wa pey ci barke cheikhou tidiane ci barke maulana cheikh ibrahim yalla yalla defal ñep jamm merci beaucoup mes amis love mes amis de snap.